Béyee salaamaaleykum Tawfekh lépp jàmm j'espère que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla maa ngi Tawfekh di leen wax ngeen yéen ñi nga xam te ne ñoo spécial ñoo ngi leen di ñaan à ce que ngeen dikk abonné ci seen bi c'est simple nii rek la gars yi. mag di moo la sensé yow. laa xam ne moom moo def vidéo te lancé wu ma ci ay mots yoo xamante ne ni c'est déplacé si mots yoo xamante ne dafa déplacé. rek moo ma yëm nan la waxee ak yow ba nga sensé. dafa wax ak man correctement def vidéo bi correctement. ma kontaan si. ma ne ci biir est-ce que amul loxo ci njaan. c'est pas parce que dara la de mais dama cee kontaan. ma ne Doro lu tax nga kontaan ci. parce que dafa wax ak man sans mot boo xamante ne ni man mun na ma blessé. ma ne yow lim la conseil nan nga ko gisee ak nan nga ko jëlee. conseil bi damaa toog dégluwaat ko. vidéo bi daf ma ay reetaan conseil tamit daf ma frappé na ma trop. billaay. mais lim la wax. bàyyi nga ci xel bu baax. waaw maa ngi koy bàyyi xel moo tax temps yëpp ma xawoon raar parce que bëgguma woon fësaan nii. kon mag. Diop Kay Seen. what. Diop Kay Seen. allo Diop Kay Seen. allo. Diop Kay Seen. laal na la de ndeysaan mais pourtant nag affaire yi nii la amee solo ñun ñëpp a ci yam Sall Moussa Magdi ñoom ñëpp dañuy def ay. xam-xam mooy wax. borom xam-xam mooy wax. même ma daane. fa ma jëm la. ndeysaan fa nga jëm la. ak ngërëm Jamra dañu baax ñoom dañuy xeexal lislaam. waa Jamra lislaam nañ xeexal kay loolu koy jurul wax. njaaloo ñu fay ko mooy cagatu prostitution am na ci réew mi. Ahmed Cissé yaay waxaat. xeex bañ criminaliser yamba. maa ngi leen di wax ne. kon nekkoon vidéo bi gars yi bu leen fàtte abonné like partager rajo gars yi waxal gars yi ñu abonné ci chaîne bi. d'accord abonné la. en plus tamit waxal tamit am nañ ñi ngi feneen fii. ak Instagram ak TikTok. waaw.